li nga xamni man moma ci gëna touché moy xalé yi ma dajal tay ñu né ay rescapé ñom ñep ku ci nek amna ci lo doon yëngu laaj na leen bima leen laajé ñom ñep ku ci nek né nga man bëss bu nek da na am juroom benn témèr amna ci kuma né man bëss bu nek da na am jooni ñima gis ñep tay amu ci kenn ko xamni da wo yëngu ci lenn boy am jooni bëss bu nek ak liggéey bu mënti doon bu wër wi déwé di nga am fanwéri jooni koku lu am solo la ñu muy liggéey bo xamni bo ci jappane di nga mëna am dara ndax ci loolu lañu jël pour mëna fay ñi leen di andi li ñu wax aussi ci ñi leen di andi moy publicité la da ngay tok gis ci réseaux sociaux yi kenn ko xamni demone na wala ko xamni sax xeyna photo yi ñu défar la né la ñun ñu ngi ci dëkk nangam am nañ fa li def nañu li gis nañu li ñom ñu ci ëpp ci ñom loolu lañu wax ni mo leen yobbu ñom ñepp ñu am duñ ci reccu leneen li bess aussi deug le senegal lañ joggé ndax gal bi nga xamni amna jafé jafé mi ngi joggé joal mais ñi nekkon ci gal bi du ay sénégalais kessé ñu ngi joggé ci yeneen réew yo xamni ñi ñoo bok frontière ñi ñew fi ñi joggé guiné amna sax ño xamni fi ñu joggé ci guiné amul frontière ak sénégal ndax gis na ci ñaari xalé ba ñett xalé yu mëne ñu ngi joggé zéro école guiné forestière koku sorina sénégal da fay woné ni trafiquants yi dañuy am ay méthode yu xawa doy war pour mëna naxalé yi pour andi lén koku état bank ci xex mais état bi dina ci gëna xex je pense que koku warna doon lo xamni ñun ñëpp war nañ ci gëna taxaw ndax ni ñi naxé xalé yi di lén sank mu melni réew mi dafa amna xeyna am nañ ay jafé jafé way du fañu fi mu tollu ndax ñi dem ñëpp ku ci nek amna lo yor ku ci nek fay nga témir juuni ñi ma gis ñëpp tay ku ci nek amna lo yëngatu woné nga ko kon loolu dafa laaj ci walu communication ci walu xex mi ñu continuer ko pour que mëna téré lool parce que trafiquants yi ñu ngi gakkal daru réew mi c'est extrêmement important ñu ngi lor way juuri nax seen njaboot yobbu leen jëmale leen ci musiba yu mel ni di ñaan yàlla en tout cas teg nañ ci sunu bët inshallah dinañ defal compte rendu président de la république mais dinañ gouvernement bi dina jël matukaayam yi ci war pour gën ko xeex.